am na benn unité bu yees peq boo xam ne dafay soppali lépp loo xam ne dañ koy bay fii ci bët penku Sénégal loo xam ne dañ koy bay ak leneen loo xam ne dafay soqe ko ci àll bi loolu nag mu nekk lu bees loo xam ne ndar na am ci quartier Jamweli nekk ci commune bu Tambacounda GIE des femmes Ceesiri dañu jot financement boo xam ni waa PADER ñoo leen ko jagleel financement bi toll ci ñetti millions ci sunuy kopar. matériel bi mi ngi toll ci unité bi ñuy tabax ba pare am na machine wal machine soq am na kii foñon bu foñon bi am na mélangeur am na saafukaay ba pare am na si benn séchoir ba nga xam ne ñaar la si biir Sénégal mun nañ ko. ginnaaw bi ñu leen jàppale ci wàllum këyit ngir nag ñun tegu ci yoon muy micro entreprise yooyu la fi mu ne nii nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PADER dañ leen di gunge ba 400 nit yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci juróom-ñaari micro entreprise yooyu ñoom nag lu jëm seen wàllub liggéey nekk li nga xam ne daal dafay tegu ci anam yu sell lépp lu jëm ci wàllu protection sociale itam ñu daal di koy toppatoo. fu toll ni Tambacounda dana rafet lool bu ay kilifa ñëwee ñu mën a waaxu dem ci benn unité dem ci ay unité fekk fa ay ñoo xam ne ñii ñu ngi ci condition yu normal. PADER nag ñu ne dina jeex ci fanweeri fan ci weeru juin ci atum 2019 biñ jëm ñu ne nag ñaareel bi phase bi nga xam ne war na tàmbale boobu nag daanaka dañ koy jëmale ci nan la ñuy def ba ndox mi ñu mën ko toppatoo saytu ko yaxanal ko ba jëfandikoo ko ci wàllu mbay mi.